لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المحلوم سيدي ومولاي الشيخ أحمد التجاني وعن خليفته على الإطلاق سيدي ومولاي مولانا الشيخ إبراهيم ياس رضي الله عنه. mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp su nekk ci turam ak santam di am mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ngeen ci bis yu tedd yi nii waaye tamit rawatina ci weer bu tedd bii nii muy weeru safar képp ku ko dégg rek yaa ngi dégg sa xel da nga dem ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu mi nga xam ne moom mooy borom safar ndax ci weeru safar ci la ko yàlla maye maqaamaam bu mag boobu noonu maqaamaam bu kawe boobu maqaamaam bu tedd boobu nga xamante ne yàlla nëbb na ko kudut moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci weeru safar bi la ko may comme weeru safar bi weer bu barke la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne inna lillahi fi ayaami dahrikum nafxaat fa taarradu laha laallakum tusibakum nafxatun lan tashqa baaduhum baado abadan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla am na ay bis yoo xam ne daf ci am def ay nafaxaat mooy ay may ataat yaa ngi dégg ak xayraat waaye soo ne xayraatullaahi wala nga ne ataatullah xayraatullaahi mën ngaa wax ne jëmm ji moo koy gën a soxloo yaa ngi dee niki lekk ak naan waaye amma ataatullah may yàlla yi yu kawe yooyu yaa ngi dégg yooyu jaam bi daf koy préparé yaa ngi dégg ci xol bu set yaa ngi dégg ci xol bu sell ci xol bu dal ci xol boo xamante ni moom mooy mën a dékku yaa ngi dégg may yu kawe yu tedd yooyu noonu te bis ci mel nii rek yaa ngi dégg la jaam bi am forsa yaa ngi dégg pour garlu yaa ngi dégg may yàlla yu màgg yooyu noonu yu tedd yooyu noonu kon neen ci bëril di zikar di bëril ci tamit di jàng salatul fatiha waaye tamit di jàng alxuraan yaa ngi dégg ngir ñu mën a dékku may yooyu noonu nga xamante ne yàlla am koy gaaral ci bis yu tedd yi nii muy bisu safar bii nii nga xamante ni bis la yoo xam ne bis yu barke la. weeru safar nag comme nuñ ko waxee mooy weeru Cheikhu Tidiane bi nga xam ne moom la yàlla def muy borom tariqa du Tidiane yi mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon bàyyil mboolem sëriñ si yaa ngi dégg man maay sa sëriñ yaa ngi dégg man maay sa murabbi yaa ngi dégg man maay say taalibe samay taalibe leen yaa ngi dégg waaye tamit say asxaab samay asxaab leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon loolu. kon tariqa bu màgg boobu noonu bu tedd boobu noonu yaa ngi dégg ku yàlla dimbale ba nga bokk ci yaa ngi dégg kon safar bi nii war ngoo di ko màggal bu baax a baax ndax si la
Cheikh Tidiane radiyallahu anhu eegi woon si maqaamam bu kawe boobu boo xamante ni yàlla nëbb na ko kudul moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy amal fii nag ci Medina Baye ci Kaolack si buntu kër Mawlana Cheikh Hassan Deme si déngareb Cheikh Ibrahim Niass Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Cheikh Hassan Deme moom nga xam ne moom moo ñu sunnaal su rafet si nii moom moo ñu génneel bis bu tedd bii nii ndax mos naa dégg si Oustaz Ali Ndaw muy wax mi ne laylatul katmiya bu fekkoon ne yaa ngi dégg cuuraay la Cheikh Hassan Deme mooy ki nga xam ne moom moo ko lakk bañ ba xet gi mën na ak si ñun kon Cheikh Hassan Deme moom moo ñu génneel ngëneel katmiya muy katmiya muy bis bu màgg muy bis bu tedd ñu koy amele fii yaa ngi dégg si Medina Baye si buntu këram Cheikh Hassan Deme moomu nag ku yàlla mayoon la si yooni tijaan yi ndax Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yaram mi na Cheikh Hassan Deme tijaan yeetu la luy dox si kaw suuf maa ak tijaan ya soo ko bëggoon a laal rek yaa ngi dégg mun ngaa laal Cheikh Hassan Deme ndax Oustaz Barham Diop moom moo seede bu kawe bu tedd boobu noonu si Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu kon nag suñu agsee si bis yu tedd yi nii yaa ngi dégg xel yi danañ ko daj danañ ko fàttaliku waaye tamit danañ ko ziyaara ndax moom moo ñu ko génneel jaamu yàlla bu sell la jaamu yàlla bu tedd moom Mawlana Cheikh Hassan Deme jaamu yàlla boo xamante ne ku liggéey la ku liggéeyal ay sëriñam di ku liggéeyal Baye ba Baye gërëm ko njëkk loolu ku liggéeyaloon sëriñam la Cheikh Seydou Sohra mi nga xam ne moom moo ko joxoñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu si xissa bu gàtt bi nga xamante moom moo ko nettalil boppam moo ba gannaaw ba sëriñam dëddoo génn àdduna mu fekk moom bëggutoon dara lu dul xam yàlla dellu si yàlla rek sëriñam génn àdduna tegtal ko Alaaji Ibrahima Niass ne ko demal Kaolack izhab ila Kaolack wa ila Alhaaji Ibrahima Niass laysa ala zahril ardi man a'lamu billahi minhu mi ne ko demal Kaolack demal ci kër Alhaaji demal ci Alaaji Ibrahima Niass am tey si kaw suuf ku xam yàlla ku mel ni moom yaa ngi dégg kon loolu kooku dundam yépp ay durus la ak ay barab nit ñi wareen di si jànge ndax moom dëggu rek moom moo ko àggali yaa ngi dégg fu mu àgg nii yépp ndax ba muy nekk si sëriñam Cheikh Seydou Sohra dëggu si moom loolu di nga xidma ba mu gërëm ko su dëggutoon rek ba sëriñ ba génne àdduna rek fa day am waaye dëggu bi dëggum dëggoon ak bëggum bëggoon xam yàlla ak dëggum ci dëggoon ci àndoogum àndoog sëriñam kon ñu déggee si ne war nañoo jàngee si moom nit soo nekkee sa sëriñ da nga koo war a bëgg waaye tamit da nga koo war a xidma yaa da ngaa war a dëggu ci kanam yaa ngi day ndax nga mën a am njëriñ li ndax Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu yaa soo bëggee xam maanaam natiija xidma bu mu xidma sëriñam ak dëgg gu mu dëgg woon si sëriñam yaa ngi dégg loolu moom moo ko indeel mu ñëw si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax su dëgguwutoon rek ni kon ba muy bay sëñ bi di génn àdduna rek fa la yëf yi di am waaye dëgg gu mu dëgg woon ak bëgg gu mu bëggoon sëriñam ak bëgg gu mu bëggoon yàlla moom moo ko indil ba sëriñam fàddoo tamit yaa ngi dégg feeñu ko ne ko demal Kaolack demal si Alhaaji Ibrahima Niass amul tey si kaw suuf ku xam yàlla ku mel ni moom loolu leçon la dars la ñëpp war nañ see jàngee nit soo nekkee si sëriñ yaa ngi dégg da nga koo war a bëgg waaye tamit da nga war a nekk koo xamante ni ku dëgg nga yaa ngi dégg ndax bi sidqi wal mahabbati si mbëggeel yaa ngi dégg ak si dëggu mooy laa fi nga xam ne moom moo lay jëmale ci kalam ba nga àgg fi nga bëgg a àgg kon ñu ngi ziyaare Mawlana Cheikh Hassan Deme bu baax a baax a baax si bis bi si déngreb Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fii si Medina Baye di ñëpp
si bés bu tedd bii nii yëpp muy ci kenn ngànt nag ndax bis la yoo xamante ni li ma ko waxee ay bis yoo xam ne yàlla daf siy gaar ay mayam ay mayam ci safar bi yëpp waaye ñu ngi si woo ñëpp tamit ñu ñëw si jàmm yaa ngi dégg ñu àndandoo dundal guddi gi si jàmm yàlla defal ñu si tawfiq defal ñu si taysir yàlla yeggale ñu si maqaama yu gën a kawe yàlla def ñu ay dëgg-dëgg tijaan yaa ngi dégg yàlla def ñu ay dëgg-dëgg Mawlana taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba mën di gën di taxawee bis yi mel nii maa ngi woo ñëpp maa ngi ziyaara ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi